fourniture mom vraiment tout manqué na té des fois aussi duñ ci jot à temps parce que fourniture boko jox jabot surtout ki wara jënd fourniture dang ko wara jox à temps mais des fois dañuy dem ba mois de janvier fekk né paray jënd nañ fourniture paré ñu jël leen jox fourniture lolu la remarqué aussi ci commune Taïba Ndiaye fourniture man nañ def de telle sorte pendant les vacances top le mois d'octobre ñu jox fourniture de un cantine scolaire man ben cantine scolaire la fa gis mom en domor comme j'étais je servais en domor ben cantine scolaire la gis ci école yoyu mais musuma gis ben école bi aussi bu ni bi cantine scolaire amna ko élèves yone aussi ñi ngi am ay contraintes parce que des fois ñu jogé à 2 km 3 km pour ñeu jang ci des fois dañuy dox man ñu nekk en retard té lool lepp day indi ay manquement ci sen au niveau de travail ba nga xamanteni man na leen indi ay perturbation ba man na yax sa jang xalé parce que xalé bu tardé rek ñaaré prof man nako am nu ko sanctionner té boba du baax ci mom té ñun fu ñi leen wër ci ay usine wala ñu am ay moyens de déplacement yo xamné xalé yi suñ bëggé jang dinañ dem jang suñ bëggé retourner waat ci bir bi mom d'après liñ ci xam tay ñun ñi ko ci dogo xam tay mais à part ça ñu xam ci wono mais ñun japp nañ aussi liñ ni won tay ak liñ joxé aussi tur nan amna différence wër wër tan démé nonu rafet lu niko soxna yi rafet lo rek ndax tay jang nañ fi jangit bu bari information yu bari jot nañ ko té jigéen ñet gën nañu xam fu ñuy tek seen tank ndax wax deug yalla liñ fi dégg tay ji ñu gis ko fi am ko ci ay xibaar yaakaar na ni su ko jigéen ñi jappé ñu accompagner leen ci dañu gëna man am seen autonomie dañ leen gëna wara mëna jappalé ci digënté walu formation trouver leen ay financement yo xamni dañ ci gëna mëna liggé ba gis seen bop ak seen njabot man nek biñ koy sédélé xamna ni féké wu mako xoma ci ban base lañu sukkandiko pour jox Taïba Ndiaye 3 millions jox benen commune 100 millions wayé xamna ni jafé yi nga xamni ni usine yi ñu ñukoy tek nun Taïba Ndiaye mo upp ci lu koy dund ndax pollution bi leg gantax gi am problème leg nit ñi am problème leg nga am ay bruit yo xamni ni ay bruit sonore yo xamni ni dang koy dégg té su ko défé nak nuñ ko sédélé dal ba ñun ñu am 3 millions dina ma jaaxal lool nak yakana luñu wara mëna corriger la ba nga xamni bu ëllëgé Taïba Ndiaye dina ci wara mëna gis bopam bu baax jigéen ñi dañ leen fassiyene jappelé ndax nit ñi bëgg jappelé d'abord ñu organiser leen formaliser leen wuté leen ay papiers juridiques yo xamné ni dañ ci mëna sukkandiku man ci liggéey formation yi nga xamné ni ñom soxla nañ ko ñu jëm leen ci jappalé ci walu formation bi suñu amé formation am ay kayit yu leer ñu xon nañ ñu leen di jappalé ci walu financement ba nga xamné dañ mëna liggéey dañ ci mëna ci seen bop yott seen jabo dañ leen di gungé en fait dañ leen di gungé loolu lañ leen wax dañ leen di gungé parce que lim wax nonou du mom rek moko wax parce que maire yu bari dañ koy joytu parce que problème bi lan la en fait dañuy gis ben entreprise minière buy def ay opération minière am siège social am fenen ou bien am ay bureau am fenen fam koy exploiter ño xamné ñom ñoy jankonté ak problème yi poussière yek yep fièvre yep ñu ne len yeen affaire bi nekul fi et légui de plus en plus maire yu bari nangotu ñu lolu li kay wone mo kay findil moy li maire bi wax ñele am 100 millions ñom ñu am 3 millions alors que ñom sen commune le mbir mi nek impacté maintenant ñun léral nañ len dans un premier temps que le code waxul ay implantation non dafa opération minière c'est-à-dire fañu liggéeyé donc limu wax man nañ ko fondé en droit maintenant nak lool day laaj plaidoyer day laaj ay actions day laaj ay rencontres c'est lolu ci sens bobu lañ leen di former pour ñu xam d'abord yoon nu mu teurele mine fi ci Sénégal buñ ko xamé ba paré nak ñu former leen également ci ay nu ñuy yoré entreprise ñu bo joté xaaliss nan ngay organiser wu en entreprise parce que yu bari da ci am ay contenu local ay financement RSE ak yu bari mais bo leen joxé xaaliss bi non rek mën nañ ko baño xam nuñ koy jariño ñun nak dañ leen di organiser defal leen ay formation yu baax bu jaré ñu gungé leen comme ni ma wax ci ay plaidoyer ñu gungé leen ba xamné ñom luñu gëna dem ci kanam ñom ñi mënal seen bop té ñëpp xamnañ né jigéen bu mënalé bopam njabotam mënal bopam té dëkk bi dina coono yi na wañéku